bismillahi irrahmani irrahim almaqaamatu taasiatu wal isron bii mooy maqaama ñaar fukkeel ak juróom-ñeent alwaasitiya ñu koy wax maqaama alwaasitiya nee na xakkaa nettali na alxaaris ibnu hamaam xaal aljaani lorlo puuse woon na ma xukmu dëhrin attey jamono xaasitin bu jeng moo ma puuse ila an antajaa ma ni léegi naa dëgmal arda waasit réew bu ñu wax waasit foofu di liggéeyukaay de foofu di jëmukaay de ay ñàkk pex nu may def fa xasatuhaa mooy jublu dëkk boobee waa ndax fekk man laa aarifu xaw ma baa ci dëkk ba sakkanal benn dëkkaale bu ma mën a dal wala am li ko aw ma fiyaa ci dëkk maskanan dëkkuwaay xam nga damay dem rek wala ma xalaltuha ba ma wàcc dëkk booba di réewu waasit maa ngi fa wàcc xulalal xooti comme wàcc benn jën bel bay daa ci benn manding benn jën wàcc ci manding ndaw tu mu ranke wa saaratil bay daay benn kawar bu weex daal di feeñ fii limati sawda ci njañ bu ñuul kook ndaw tu mu ranke xaa dina la ma omatee alxazu cër bi a naaxas ba nga xam ne dafa manqué cër bu daanaka awma sens daal wal jaddu ak sens a naaxas boo xam ne damay delloo ginnaaw damay gën a tardé moo ma wéeruloo ilaa xaanin moo ma omat yóbbu ma ci benn hôtel boo xam ne yenn si loxo dafay dal so zaasul afaq way raari gox jóge ci réew yële ak réew bële ak réew beneen ñoo fay dal étranger yu tumuranke ñoo fay dal wa axlaatu rifaax ak wa jaxasooy mbooloo xeet bu nekk fa waaye waxu moom hôtel bi li nazafati makaani ngir satu place bi ni mu setee wa zarafati sukaani yi ak teddu ñu fa dëkk nañ koy toppatooy yu raxib moo tax day xemam loo alxariba étranger fii itaanihi mu dal ci hôtel boobu win si mu koy fàtteloo hawa awtaanihi bànneexu dëkkam bu fa dalee daatal dootul tumuranke parce que lu nekk fa fastafratuma daal di wéetoo minhu ci hôtel bi hujrat benn chambre ma jël chambre man kese wala mu naafas waxaale wu ma de fi ujurihi ñaata la dem ci hôtel di waxaale amul fenn fa ma kaana yàggul ilaa ka lamxi tarfin lu dul xefa xeppi aw xatti xarfin wala diiru bind benn araf xataa samiatu lu dul dégg naa jaariya bayta ki ma dendal chambre yàqulu mooy wax li na zilihi kem dala ndool fil bayti ci chambre ba naan ko xum jógal yaa bone yow sama ndoom la qaada yàlla bu mu toog jaddu ko sa sens wala xam yàlla bu mu taxaw déddu ko sa noon ñaanal na ko wastasib nga yóbbaale zalwa ci borom kanam gee albadri nga xam ne comme weer lay nurool walaw ni borom couleur bee adduri comme wursu ngalam wal asli borom cosaan bee a naqi bu sell bee wal gis mi borom yaram bee a saqi bu texeedi bee alisi moom mi nga xam ne xubi da dañ koo jàppoon wanu sër ba yàgg ñu bàyyi ko dañ koo ramaasoon bàyyi ko wa sëjëdi ñu tëj ko kaso wa sër ba yàgg ñu génne ko wa sëx ñu nandal ko foti ba ñu feral ko woo di xel ñu dugal ko a naaru safara baax dama lotima ginnaaw bañ ko pesee yóbbaale ko su ma war ko topp nga dem ila soxi ci marché ba rak dal ma soxi kam nga daw comme daw ko ñu soppuloo ku ñu namuloo place ku namu place bu ko faa dellu fa qaayit bi nga remplacer ma loolee allah xi aji tàkk ja almulxi kay aji taale almusida aji yàq ja almuslihi kay aji réparé almukmida kay jàqloo waate almu farde kay bégloo waate almu ani ko sonle waate almu rafe koy noppule waate kooku nga xam ne za zafir borom sërxët la almuhriq yuy lakkaate wal janin borom ëmbu almusriq buy leeralaate wala si borom kaddu la almux ne bu doy boo xee rek doy na wala il borom am nga almumti bi aji bànneexuloo ali si moom mi nga xam ne sa turiqa buñ ko fëggee
raxal nga dégg mu dënnoo barax mu melax wa baaxa mu daal di tudd bil xoraxlen ay morso ay takk-takk lay tudd wa nafasa mu daal di yàbbi fil xirx ay sagar waaw nga remplacé ko loolu xaal xaaris ibn Hammam nee na fala ma xaral ba mu dalee seqatul hëdëre bollax ko doon bëmbu bollax gile moo koy am bu dee bëmbu baat bi gomfale ak mbott wala yëpp xaddisul ila sadaro sadar loolu dem ak aji dem je barsa la feeñee fatan xale bu góor boo xam ne yemis ma ngay daagu moom la yónni wa ma maahu te àndul ak moom anisun benn wétal de fara aytoo ma gis xale bi xool mu jigéenal ko xale baa taaru taar baa tax mu jigéenal ko waaye góor la de fara aytoo ma gis ko xotlat muy gàllankoor talaa boo xam day fay bil oxoole xel yi boo tax ne mooy xiirtal sax ku sàggan bi du xoole dugg fit fudal ci ay caaxaan fantaloota ma dem man dama dañ ko mba fii asarul xulaam ci ginnaaw xale bi li axbur ngir naa xam faxwal kalaami maanaay wax ji parce que man kee li muy wax xaw ma lan lay tekki falam yesal mu continue moom xale bi yasaa di dox saa yàlla afaareet comme doxu mbëri ci cawarte wayeta faqadu muy nemmeeku nada idal xawaanite ran yi boutique yi xattantaxa ba mu àgg inda rawaahi ci dem ngam doon dem ila hijaaratil xaddaahi ci benn kantinu jaaykatu doju mbéy bu ñuy taale fa naawala mu daal di jox bàyyi axaaka fa doon jaay raxiifan benn mburu watu naawala mu jël mi ni ci moom xajaran benn doju taalukaay latifan bu rattax nekk lu njëkk la mburu dañoo ñëw ci oto bi amuñ sax luñ taale gaz ñu tumuranke amuñ sax luñ taale te yoroon nañ mburu am yoroon xaalis mu ne ko demal nga yóbbu mburu bi boo demee waa ji wecc la ko benn toj benn almet taalukaay fa ajutuma yéemu min fatanatil mursali ci ñaw xel muñ intelligence ki yónnee wal mursala ak ki ñu yónni wal mursali ak ki ñu yónni wa alimtu mu wóor ma ne annaha lii nii feem yi lii sarooj yet lii ay feemi sarooj la lii ngir Abu Seydin la de feem yii wa ilam asal donte laajuma de wa ma kazabtu man kay nekku ma fay def dara xam na laa def an baadartu mooy ma gaawantu ilal xaani dellu ci hôtel ba mun tala xale inaani may aji liibar sama berdong bañ a taxawaalu la anzor ngir naa xool kun foof mi sama dëgg-dëgg comprendre waxal xartas est-ce que jam na kayit ga sëf mi sama fet fii ti këxu ni ci gisaane waxin la fa isa ndakante ana man fil firasati bu dee côté njort faarisu ndake jàmbaar laa ci wa Abu Zeydin maa ngi ko fekk jaalis ma nga toog bi wasidel xaali ci kuuru hôtel ba génn di feexlu peut-être xër dinaa ñu mayante boo sarat ikti xaaye mbégo daje ñaari xarit yu daje wata xaar nañu daal di dégg na ne fayante tahiyatul asdiqaay nuyoo ay xarit mel ne bor la woon ci ñun gëj nañoo nuyoo sama xaal topp mu ne ma la si ana la naabaka moo la dal xataa zayalta ba nga teqala ko janaabaka sa gox sa réew lu tax nga ñëw di tukki yow mosoo tukki faqultu man ko dëxruñ jamono rek boo xam ne xaada dafa tor xale rek teg la ay coono rek wa jëruñ jeng goo xam ne faada baawaan na rek fa qaala mu ne ma wallahi giñ naa ci buur ba nga xam wala si giñ naa ko ci buur ba nga xam ne anzala moo wàcce almatara taw minal xamaam mu jóge ci xiin yi wa axraja mu génne a samara meññit minal ak maam mu jóge ci focciti garab yi laqad fasada yàqu na azamaanu jamono wa ama matalen alodwaanu noonoonte waxdi ba ñàkk nañu almiwaanu kuy dimbalaate ki amatul wallahu yàlla nag almustaan mooy ki ñu sàkk ci moom dimbal fa kay fa aflat mu laaj ma naka nga rëcce yow ba ñëw fii waala ay wasfayka ci ban ci sa ñaari melokaan aj falta nga cale jaar mooy cal waxit la foqatu ma ne ko taxasu dama jàppee alay la guddi gi xamisal muy mbubbu wa addi la ci ma teel a jóg fii xaal ci guddi gi xamisal fekk ma nekk woon ko xiif fa adara mu sëgg moom Abu Zeydin yan ko di cappantu ay bant fil ard ci suuf si nag ma ngay xalaat way fakkar mooy xalaat firtiyaadil xardi ci sàkku bor wal fardi ak can mu ne ma dangay leb xaalis nga takk jabar parce que dëkk bi boo takku jabar doo fi liggéey su ma ista su topp mu kontaan xisata man comme kontaano koo xam ne ak saboo da koo jege xanasul benn rab bu mu war a jëm aw badat la wala da koo feeñu fërsun ay occasion
wa qaala mu ne xat aliqa aju na bi xal bi sama xol mooy xalaat naa ant saahir nga goronteeg man koo xam ne yasoo day saafara jiraaxaka sa jam-jam waxin la wa yari sumu donqal janaaka sa laaf nga am moyen liggéey comme ñëpp foqultu ma ne ko waaye yow wa kayfa ajmau naka laay boole bay na xullu wa xullu bay na xullu jéng boo takkee jabar lonk nga dañ laa yaa jéng sa bopp mënoo dem wa xullu ak amoo dara néew le amoo dara na lay boole loolu wa ma ne lesi ana kan sax yarxab mooy xemmem fii dollu ibnu dollu kenn xawma yaa ngi maa ngi ñenumtumaan dollu ibnu dollu kan moo ma may jabar fa xaal mu ne ma ana man al musir bi que maa lay présenté wi ileka yow loolu du sa problème wal wakilu lakk maa la garanti wa aleyka yow kay nangul rek waaye nanguma de mu ne ma maa ana diinal xaw mi ba pare ba aada yi wa nit ñi fii ci dëkk bi jabrul kasir yi mooy bandaas ku damm mooy bëgg lu baax ku am problème ñu jàppale la wa fakkul asir ak jéngi ku ñu jéngi prisonnier bu la jàppee otage ngir danga am ay ñoo amel ñu war laa toroxal war laa tëj ñoo lay xettali fayal la nga génne dëkk bi dañoo baax wax teeraamul asiri ak ormal àndandoo man leen ki sama àndandoo la rek da la jox respect wastin saaxul musir ak laabiire ki leen présenté kooku ci bopp lañ njëkk a laabiire kenn ko ne indi moyen ñu la sa gan gi lii sa gan gi lee rek pour bëgg nga toog liggéey attention ila anu waaye nag ñoom law xate ba même bu fekkoon dafa labatoon jabar ilim ci ñoom ku ñu wax ibrahimu ibnu idham ibrahimu idham benn kooku benn nitu yàlla la woon benn buur la woon de ibrahimu idham benn nitu yàlla la woon bu mag bu fekkoon dafa soxla jabar tey aw jabalatu ibnu ayham wala benn buur bi ñox dégg nga jabalatu ibnu ayham kilifa la woon ngand la woon ñoom buñ fa soxla woon jabar kee nitu yàlla la kii buur la lama zawjuhu duñ ko may jabar illa ala 500 dirham loolu dafa joxe canu 500 dërëm ixtidaar ngir roy maam mahara li nga xam ne cane woon na ko a rasul sallallahu alayhi wa sallam zawjaate ay soxnaam wa aqada mu takke woon bi ci 500 yooyu an ki xata banaati sëyu ay doomam yépp ba tey nangooguma ala ànd ak mu ne ma yow sax lantu taalab defu la sàkku bi sadaqan ci can man maa lay joxel am na xaalis wala tul jaa kenn du la obligé ila talaaxan naan da ngay fase parce que dëkk bi dañoo baax doo fi am naqar ba goro du la tooñ sa jabar du la tooñ ba ngay fase ba tey nangooguma su ma ini mu ne man sa axtu ba danaa xutba xam ne fi mu jàpp sama waaj xam ne ne xaaris dafa bëgg xam-xam danaa xutba fii mawqifi aqdika sa palaasu pas-pas bu ñuy maye ndaw si wa majma'i xasdika sa dajewaayu mbooloo xutba boo xam ni lam taf tux mësul ubbi nopp yi ratqa sami tëjug nopp yi benn xutba bu mel ni bi ma nar a xutba nii wala xut bi ma seefula xutba bi misliha xutba bu mel noonu ma nar a xutba fii jam'in ci benn mbooloo comme ko tudd na affaire xam-xam xutba nag xam ne xaaris dina nangu xaal xaaris ibn hamam nee na fas dahaani mu daal may kontaan loo bi wasfil xutbati ci melakaanu xutba ba almatluwati ba di bu ñu nar a jàng mais doonal xitbati du labat gi de du ngoro gi de almajluwati ba di bu ñu nar a feeñal xataa xutu la man ko xad wakkatu ileka bàyyee naa la hadal xat ba mbir mi fa dabar kon nanga ko setantal tadbiir man comme setantal koo xam ne tabb am na xel li man xaba mu defal ko kamu sopp di xaritam fa naxadu mu daal di da bërët jóg mu xëriwulan ma ngay commencé daw di lagg yàkkamti suma aada topp yàgg mu des mu ti hëlilan ba mu ñëw mu ne laa ilaha illallah ma ne ko lan la mu ne ma wax xaala mu ne absir bégal bi ita bi dëxëri jamono d'accord na yow am nga jabar ba pare waxte laa bi dari ak raftu soow xéewal yi dina am xad wulliitu méngale nañ ma al aqda takk ki nee na maay takk wa ok filti ñu bàyyele ma a naqdu dégg nga ne teew ñu ne maay indi lépp can gi waka an xat affaire yi lépp pare na sama axas topp moo daal di commencé moom Abu Zeydin fii mu waa aadati ëhlal xaane ci jox rendez-vous waa hôtel bi hôtel baa ngi fees dell chambre yëpp fees
wa i'daadi xalwa il xiwaan ak préparé ay ngato bagaan commande na ay ngato yu bari ñu def ko ci ay bagaan fala ma madda ba nga xamee tàllal na aleelu guddi gi at naa bu ay baasam guddi jot na wa axlaxa daal di war a tëj kulu si baabin bépp buram bunt baabu buntam azdana la déclaré fil jimaati ci mbooloo ma ala uhduroo teew leen fi haadihi saati ci heure bi nit ñi dañoo bëgg yiw boo dee takk sëy wala ngay julee neew ñëppay sawar ñëw parce que yiw la fala ñu xanee na desul fiihim ci ñoom illaa man ku dul ko xam ne labba wusi na sawtuho kàddoom wa hadara mu teew baytuho ci sambaram fala mastafu bañu rangee ba toog la day ci kanamam wajtama daal di daje asaahidu kiy seede wal mashuudu ali ak kañuy seede jàll la commencé moom Abu Zeydin yar faw di yëkkati al usturlabu kompa kompa yooyu ñuy xoolee penko saw mu commencé yëkkati ba yàgg wayee daxaw ma teg waye laxas muy seetlu ak taqwima calendrier bi ba yàgg wayee daxaw mu bàyyi ko nekk ci yooyu di xool ay calendrier ay kompa ay bosal illa an naasa ba gémmatu alxami gaay waxas ya dugg leen anam mu nelaw foqatu la mën ko yaa xaasa saway da alfasa fi rasi waxit la dóoral semiñ bi ci bopp bi affaire def li ngay def wax xaalis nga muccal anaas nit ñi mi ne noxas ci ngëmmentu bi fa nasara bu xoolaat nasarat ab xool ala nu jëmi ci biddiw yi mu génn xool biddiw yi étoile yi di xool ba yàgg wëlbati ko xool ne ba yàgg suma intasat topp mu daal yeewee ko nag mel ne xoqalatal wujoom jóge ci dégg nga pas-pasu wedam mel ne dafa fasu woon daal gàllankoor léegi affaire yi leer na wax sa mu daal di giñ bi tóori ci montagne tóor wala kitaabit ak téere ba almastor ba di bu ñu bindee la yenn kasoon dana leer sirru haadal amri sekkir mbir mi almastor bii ñu muur nii wala yenn tasiran dana siiw sigro waxtaane ko ilaa yawmi nusur ba yawmal xiyaam su ma innahu jasa boofu na alaara ko bari ci bëtu omam wa saraamu sàmmuloo al asma noppi ne nañ déglu di xutbati xutbaam ba mi ngi takk sëy bi wa xaal mu ne alhamdulilah cant yàllaa ko yelloo xutba bi amul tomb yàllaa ko yelloo almaliki kay buur almahmudi kadi ko ñu sant almaliki ki moom alwadudi koy sopp jaam yi mu sawwiri ko li mawludi moo melal képp ku juddu sa biiru yaay wa maali kulli matrodi mooy delluwaay képp ku ñu dàq nga tomu ranke saati hilmi had mooy ki laytaay ba ñu nooy nga mën a joggi mën a tabax suuf si maasi wa mu watti dil atuwaat yi ke samp doji ba mu dëgër wa mursilil amtaar moom yàlla mi yabal taw yi wa mu sahilil awtaar yàlla mi yombal aajo yi aalimil asrar yàlla mi xam secret wa mudrikaha mooy ki leen jëli wa mu dammiril amlaaki mooy ki alak buur yi wa muhlikaha moño xeleen wa mu kawwir duhuri delloo si jamono yi wa mu karraha baamtu leen ñu dem ñëwaat wa mooridil umuri mooy ki indi mbir yi wa mustariha delloo leen waxin la amma moo def lépp amma matale na sama hoo tabeem wa kamala mu mat sëkk wa hëtala dotti rukaamu hoo xiinam wa xamala mu yol wa taawa mu nangu asula demaan wal amal ak mébét wa awsa mu daal di oomalal almurmel ki ñàkkoon di góor ki ñàkkoon alal wal armal ak ki ñàkkoon soxna ahmadu ma di ko sant xam nañ cant goo xam ne mam doodan lu ñu yàggal la ma daahu diiram wa uwaxidu ma di ko wéetal kama waxadoo comme ni mu koy wéetale woon al awaahu yontu yàlla ibrahim ragal yàlla ma waxu moom allahu la tuddulee tuura mooy allah la ilaha amul benn buur lil umaami ñeel xeet yi siwaahu kudul moom wala saadiye kenn mënta yàq li ma addaloo li mu defar wa sawaahu mu denga tollale ko arsala moo yónne muhammadan sallallahu alayhi wa sallam alamun muy mandarga lil islaam ñeel islaam wa imaamun mu nekk njiit lil xukkaami ci attikat yépp wa musaddid muy aji orienté li raayi population yi wa mu attil muy aji yàq ahkaama waddin ate xërëm yi ñox wadd ak suwaa ba mu ñëwee moom alayhi salaam alama xamle na wa alama mu jàngale wa xakama mu atte wa ahkama mu xereñe wa asala mu cosaanal al usala cosaan yi wa mahada mu laytaayal leen wa akkada mu feddali al wuuda dëhël yi wa awada mu tëkkuwaate encore wa sallallahu lahu yàlla na ko yàlla jokkaleel al ikraama teraange
waaw daa mu denk ruuxoo rooyam daar salaam ca këru àjjana wa rahima yàlla na yàlla yërëm aluhu njabootam wa ahlu ak ñoñam alkiraama ña di way tedd maa lamaa feeg melxiti na alun njënoox wa malaa feeg gaaw na raalun banjooli yàlla salaatu wasalaam dem ci moom wa talaa feeg fenk na hilaalun terute wa sumia feeg dégg nañ ihlaalun weer waa nga ne le yamalo na ngeen jëf raakumullahu yàlla na leen yàlla sàmm aslahal amal gën jaa yeweeni jëf waslu ko ngeen sóobu masalikal xalaal sóobukaay lu dagan wa taraxo ngeen sànni alxaraama lu araam wa daxoxo ngeen takkoone bàyyi ko wasmaxo ngeen déglu amrallaahi ndégalu yàlla waxooxu ngeen fonk ko wasalo ngeen jokk al arxama mbokk gi wa raaxoxata ngeen sàmm ko wa aasoo ngeen moy al ahwaa bànneexu bakkan yi war daxoxata ngeen jajji ko wa saaxiru ngeen goranteeg lu xama salaahi goro yu yiw yi wala war ay goro yi sàmm bañ a mooy yàlla wa saaramo ngeen dagg rëxta lëfi kuréelu noos watama ak xamantif nen teg leen ne mu saahirukum seen goro bi nag adharul ahraari mi ngi présenté xaaris mooy gën jaa laa bi gor yi mawlidin ci juddu bu rafet la am wa asraahu mooy ki gën a tedd ci ñoom soo datan ci càng personnalité wa axlaahu mooy ki gën a neexle mawridan rootukaay waxin la wa asahuma ki gën a werle ki gën a wér la mawidan dëxal du foo sa radio mukk waxaa huwa mi ngi nii amakum jublu na leen waxala mu wàcc xaramakum ci seen dëkk bi moom la ko muy aji marié arosakum seen seet bu jigéen bi almukarramata bu ñu teral bi wa mahiran lahaa mu cane ko kama baxara comme ni mu cane woon arasulu umma salamata waxoo moom akramu sihrin kii mooy goro bi gën a tabe woo di boo xam ne dénk nañ ko al awlaad ay doom wa mu lekk ñu moom la ko ma araada lu mu namm lu mu am def ko ci njabootam wa ma saxaa juumul de moom li ko xooki ko may jabar wala wahima doful wala wukki sa sàgganul gàttul xel mu laaxi moo ki goronteeg moom kii kay muus na wala wusma kenn du ko ayibal kon nag asalullah lakum maa ngi leen di ñaanal yàlla ihmaadi wisaali sant jokkoog ngeen jokkoog moom seen xol sedd wa dawaama isaadihi ak continue te xeelam ak yéen wa alhama yàlla na yàlla baaxi ku leen kenn ku nekk islaaha xaalihi yéwénal mbiram wala idaad ak préparé li maadihi ngir delluwaayum ëllëg yowmal xiyaam moom àjjana bu neex ëllëg wala xumoo yelloo moom yàlla alhamdu cant assarmadu buy aji continuer wala moo du tagg nag li rasulihi yonent mooy yelloo na ko muhammad alayhi salaam léegi nga falama farax ba mu paree min xutbati ci xutbaam ba albadiati nisaay boo xam nu yéeme nuñ ko organisé le al ariyati xutba bu rafle min al ijaami ci ay tomb xutba bi amul tomb aqada la takke al aqada pas-pasu sëy ba alal xamsil ma ini ci juróomi téeméer yi wa qaala lii mu ñaanal ma bi refa i naataangool ba nina ak doom su ma ahdar topp mu indi nag alxalwa ngato ba alit bi nga xam ne kaana nekkoon na aadaha di ko préparé wa abda mu daal di ndaka feeñal na al abidata lu sax dakk loo xam ne kenn du ko fàttete indaha ca ngato ba fa aqbala man tama ñëw iqbal jamaat commune dikku mbooloo mi alayha pour ñëw ca ngato ba pour lekk comme ñëpp wekkitu xawtuti ax yu ma yoor bi yee di sama loxo ilayha pour lekk ci ngato bi fa zajar mu yuux ma anal mu aakalati ne bu ma lekk yow ñu lay may jabar au lieu nga saru nga naan da nga njëkkalante ay ngato yaa foqale demal nga sarwi wa an hadini mu daal may buur loolu mu naawalati naa sarwi fa wallahi giñ naa ne maa kaana bi asraa yàggul dara de minte saafu il aju faani ba gaayi joxe loxo bagaan yi xataa xaral lu daanu na alxamu gaayi li afxaani seen ngaam yi ku moosa rek bu la xeeñee rek nga nelaw bu door rek bu garaaw la kon wala ma raaytu moom leen gisee ñoom gaayi ka ajaasi ndax li ñu mel ne ay ëkki tàndarma xaawiyat yu fënax aw ka sara binti xaabiyat wala ñu nërmel ci sàng ci doomu daam saan xamatuñ fuñ nekk alimtu lu ma wóori ne innaha lii la ihdal kubari benn la ci gravité yi muy def de bii nag wa umul ibar bii nag mooy ndayu waar yi nag bii tey laa ko door a gis fa qultu lahu ma ne ko yaa Ubayda nafsi yow noonu bakkanam wa Ubayda falsi ak jaamu xaalisam yow yaay jaamu xaalis moom nga gëm aadat ndax dangaa préparé lil xaw mi gaa yi xalwaa ngato am balwaa wala musiba
fa xaal mu ne lam aadu préparé wu ma xabisal ban ji dorogu sëng de fii sixaafil xalan ji ci bagaanu gu ñu yett ci garabu bentene de foqul ma ne ko oxsimaa giñ bi man ci boor ma nga xam ne at laxaa moo tóor bentene zuhran tóor yu weex foo toll di ko seen waxada mu gindee bi haa ci garabu bentene asaare ni ñuy riñaan toral mboole seen laxat jiite def nga say andukar mbir mu bona bon li nga def ni baaxul de wa ab xayta laka desalal nga ci sa bopp fil mox ziyaati ci gàcci si karantu réew yàq nga sa dara sama xer topp ma gëla man xaar si fikratan ci xalaat fii sa yoora abri ci mujj mbiru Abu Seydi kii buñ ko jàppee nan lañ koy def wa xiifatan ak ngi ragal nag min adawaa arrihi wàlluk ramam nga parce que mën nañ maa jàppale de xataa taarat ba naaw nafsi sama fit saaxan fit bu tasaaroo xamatuma sax fu lu may def man wa oro idat ñu loxloo fara isi sama fit sama naw irtiyaan ngir tiit fala ma rabba mu gisee moom Abu Zayd istitaarat faraxi sama naawu tiitaangi tiit naa wasti saatata xalaxi ak sama tàkk-tàkk rëng-rëngi tàggo sama sago xamu lan lay def xaal ma ne yow ma hazal fikru yow xalaat bi lan la al murmidu buy lakkaati bi xanaa yow doo góor war raw o tiitaangi bi al murmidu bu fës bi lan la fi njëkkun fekkee dafa nekk fikru ko sa xalaat fi aj lii ci man ngay xalaat min aj lii ngir man nuñ may def fa ana man ana 18 nii léegi artaxo damay for ba autour ma tëb comme kéwal ba léegi nga xam tëb dem yoonam wa oq yi ma daal di wéetal hasil boqata pàkk bi mi neewu ak xër dégg ma tumu rànkal ko keneen lañ fi fekk waaye du man mi dem sama yoon nii wa kam misliha bar na lu mel ni faar tax ma teqale koog moom waxi moom tas for ba ngay walis waxin la def samay dégg nga la may def dégg nga bàyyi leen foofu waaye ndekkum fekkee dafa nekk nag nasaraan pour yow da ngay settantali nafsi ko pour sa bopp moo tax ngay xalaat wa xasar ak ragal men xam sa ñu tëj la fat naawal lekkel fu daalatal xabis yi ndesitu dorog bi ko defee wag tib nafsa nga nekk à l'aise alal xabis bu ko defee nga doo sol sax bu gën leen a dof xataa ta mën a ba nga wóolu al mustaadi kii sàkku ndimbal wal muadi ak leen di dimbale waaye itam mahadu bu ko defee dana jàpp ne laa ko ci yow al mu xam toog ci dëkk bi baax di sama ginnaaw xam nga soxna foo jëmati wa illaa bu dul loolu fekk ñeme woo fal ma faral dooma yaa nga daw génn dëkk bi yee xam la antu saba awaaju lay dir watu jarañu di la toroxal sama amat topp mu daal di fas yéene nag moom Abu Zayd de li istixraaj maa génn lépp loo xam ne fil buyooti mi ngi ci sàmbari hôtel bi minal akiyaas ci ay kees yu defoon xaalis wa nuqooti ay waxande yu defoon ay yére wa jaala mu commencé yastaxlisu di jagoo xaalisatu kulli maxsunin sellut lépp lu ñu magasiné woon génne na ko wa noxbata kulli masruin ak tànneef lépp lu ñu meetare woon jasineer yi yépp la génne wa mawzun lu ñu peese woon wurs yeeg yépp la génne xataa xaadara ba mu bàyyi maa la nga xam ne alxaahu sànni na ko faqahu fiiram ka asmun mu mel ni yax boo xam ne ustoxraja dañoo génn muqahu yuuram léegi nag fa la ma xëmul ba mu ëmbee Mustapha la mu tànn war rasu ba mu takk ba mu dëgër ngandu ëmb wa samara mu daal di wokk anzira ay ñaari xas bi loxo yi wata xas ba takk ceinture ba mu dëgër aqbala alil jàkkaarloog man iqbala man kem jàkkaarloog ko xam ne labi sa waddoon na as safaqata ñàkk kersa mel na xamu moon de waxala dégg nga mu daal di summi as sadaxata xaaritooga sànni ko nele waxaala ma ne hëllak est ce que yow mën nga lenn ma ne ko lan la ma ne ma fii mu saax ba dañuy ànd ilal batiha dëgg bu ñu wax bati bu ñu demee li us zawi ma may la bi oxra beneen jigéen maleexan bu gën a rafet maleexatan seetal lii comme bokkan nga ñu moo toog nañ dem ma may la beneen jabar man mi naa dëkk bi fa aqsamtu lahu ma giñal ko bi la si ci boor ba nga xam ne jaalo moo ko def mu baraka muy ko ñu barkeel ay na maakaana fu manti ne wala mi jaalu yàlla defalul loolu mais man ña nga xam ne xaani ñoom la wor fii xaani ci hôtel ba inna hoo ma ne ko daal man daal laa xibale lii aw ma moyen bi nekkaay warte ni ci denc ñaari gor aw ma asarate darate ne dégg nga ak dajale ñaari wujj daal fa suma xultaloo topp ma daal koy wax xawalal moo tatabii comme waxu ku jikkowoo bi tabii ci jikkoom wane ko tiituma alka ili la ko xam da ko nattal bi saahi ci àndaaram ma ne ko xat ka fut ni doy na ma al ula ku njëkk ki ma mayoon sànq baax na faqran kooku doy na succès jabar ja rafet la léegi fadlu sàkkul aaxara beneen góor leen oxra ndaw si ngay wax ba tey boo demee nga may ko keneen man kii baax na fata bas mu daal di muuñ min kalaam yi nga sama wax ji nee na man léegi guerrier laa wa daal fu mu dukkat liltisaame pour la nga
akolaat ma wala waytu ma leb isar sama kaabab an wan ko ginnaaw wa abdaytu lahu ma feeñalal ko iswiraar sama ñàngal léegi nag fa la ma basara ba mu gisee bin xibaar sama sawer wata jàllaaloo feeñu ko iraadi sama dumóoyu ansada la waye mu ne ma yaa saarifan anil mawaddata wa zamanu lahu suruf yaa saarif yow mi wëlbatee al mawadda cofeelam aniina dag may wan ginnaaw garaawul wa zamanu jamono lahu am na surufun ay wëlbatiku wa mu anni fii fadhi man jaawartu taanifal asuuf wa mu anni fi yow mi may yedd fi fadhi man ci gàccil ñi nga xam ni jaawartu dama dëkkoon ak ñoom ci hôtel bi taanifal asuuf comme ni yaddu ku sib li ma def laatal xini bul ma yaddati fii ma attati ci li ma def fa indi naka man arofun bihim ko leen xam laa ñoom ñi ndeysaan dafa wàcc tumu ranke dégg nga ñoom nekk ci hôtel ba yàq rek moom mu xiif sonn tumu ranke ndeysaan mu jéppi leen wala xam nasatu dal naa bihim ak ñoom falam arofum gisuma leen yo raa on ñu sàmmteg adduyo fa aqu gan wa balatuhuma teste leen wajatuhuma fekk leen lama sabaktuhum ba ma leen seggee ma fekk leen zuufu ñu ay fo maa fihim amul ci ñoom illaa mu xiifun ku dul kiy tëkkuwaate ita makk na bu amee moyen aw ma xofun wala ku ñu ragal laali safi xarit bu sell amu fi walal wa fii kuy matal koleera amu fi lal xafi kuy maye alalam amu fi walal atuuf ku am yërmande amu fi wasabtuma tëb fiim ci ñoom was bata zibikum tëbu till ak dari bu soxor ala xaru fi mu songi gàtt wa taraktuma bàyyi leen sara ñu nërmel ka annahum dafa mel ni ñoom xoolal suxuda leen a nandal kaasul dafa kaasi dee ñu naan dañuy xarat mel ni ñu dee wata xàkk ba daal di am sañ-sañ yeddi sama loxo fi ma ixtanoo ci li ñu oomaloon alal ji waxum ñoom ñu ngi ne roxmul onof ñu dafay torx ay bakkan ñu naan dañuy xaran sama insane topp maa ngi ni di dellu bi max ne man ànd ak koom-koomu xolwil majaani bu neex wét meññeente wal xutuf ak wét wala taalama xalaftu yàgg naa desal magloomal xasa ku ñu jëm ay bal jotam xalfi ci sama ginnaaw ma bàyyi ko yota fu muy wëndeelu watartu yàgg naa rayal taawu arbaabal araaki borom kanapet yi wa daraani ki borom moket yi wa sujoofi borom rido yu rafet yi waaw wala kam balaxtu bar na bu ma jotee bi xiiliti sama pexe maa loo xam lay si loxo kenn mënu koo jot bi suyefu ci ay jaasi waxawtu yàgg naa taxaw fi xawlin ci tiitaange boo xam ne turaaw dañ ciy tiital al usdu gayndi fii ci taxawaay boobee minel waxo fi ci taxawaay ba de nee na wala kam safatu yàgg naa tur deret wa kam fataktu yàgg naa rey nit wa kam hëtatu yàgg naa xotti ximal una fi keeraange bakkan yi wa kam irtikaadi bën rëpputal moo fi xin buy alage boo xam ne maa ko def fi zone bi ci bàkkaar yi wa kam xoofu bar na cawarte sans gêne ci loo xam ne baaxul de maa ko def lakin ni waaye man aadatu dama préparé xos na zone rafet njort bin mawlaa ci borom bi arroofi bu am ba nga xam ne ko ñeewante la man foofu laa sukkandiku la ma neex lay def borom bi kay li wax leer na ana inda zanni abdi bi maa ngi dépendre ci sama njortu jaam in xayran fa xayrun wa in sarran fa sarrun sama jaam bu njortee ci man ku ñàkk yërmande la ma fekk ko ci boo jàppee ne ko baax la ma fekk ko ci waaye na fekk njortu ba dëggu dee sikk sàkk yàlla bëggul ko sikk sàkk kii moom dafa am njortu bu dëgër lu ko neex lay def nee na ku ko toppandoo te sa njortu dëgërul yàqu nga de xaali neen fa la man taxa ba mu àggee ila hadal bayt ci bayit bi lajjala noore fil istibar ci sotti ronkoñam waa àlla su mu daal di sax bil istixfaar ci jégalu xatastamal ba mujj mu jengal waa xal bi sama bànnee sama cofeelu xol al mun xaraf ba jengoon sori ko dama ko jëppoon waaye léegi maa ngi koy commencé fan waa rajawtu lahu ma yaakaaral ko maa yor daal li ñuy yaakaaral li muxtarif ku reconnaître koo xam dafa faggu bàkkaar al muxtarif te reconnaître ne moo ko def ki fàggu bàkkaar reconnaître na moo ko def lan lañ ko yaakaaral njégalu yàlla loolu la yaakaar ci moom sama innahu topp moom xëy da ñiisal na dama ko ronxoñam al mun xëlla yi aji dotti wata abatu bu daal di bokk jaraabu ho mbuusam ma wan sala mu dem waxaal mu wax li ibni doom ji ne ko ihtamil yanul albaax yi la des wallahu yàlla albaax yi mooy que ñu protégé xaala al muxbir ki solo bi hasil xikaayat nett li bi de xaaris nee na
falamma raytu ba ma gisee insiyaabal xayati yolleeku jaan ja wal xoyay yeti ak njaan su ndaw se wanti ha iddaay ak àggug jàngoro ji ila kayiti jëm ci ñaas jàngoro ji garaaw na de aju woon a ñaas waxin la alimtu la ma wóorin ana tarabusi na ma samak toog bil xaani ci hôtel bi maj la ba tun loolu mooy ñodde rek ñoddel sama bopp li la waani jëme ko ci ak doye di ñee dañ ma toroxal de fa damantu moo tax ma dajale roxili samay bagage wa jamatuma daal di dajale zeyli sama mbicc lii rek la di pour tukki waxin la wa bittuma fanaan lay di suma guddi asiri di riñaan ila tiib jëm dëkk bu ñu wax tiib soxna sa koy foofu laa ko bàyyi wa ahtasibu may dee nga doyloo allah yàlla alal xatib moo ma gënal xutbakat bi